monsieur Sow mariage bi moo ko arrangé wul wala dafa am lu muy nëbbu. Basine jukkoo moo neexul ñu bari moo waral fu mu toll ñu koy toroxal. Paco dafa war a abandonné wala dafa war a jàppoo. Yaayu Marème Sall lu muy daw day bañ ko xamal wala Basine moo tax tey li leen indil seen chronique du jour. salaamaaleykum mbokki internet yi dalee na jàmm ci Buzz 7 Média. monsieur Sow dafa am lu muy nëbbu wala mariage bi moo ko neexul wala dafa bëggul Amina ñett yooyu ban la si. ndax gis ngeen bi ko alkaali woowee ne ko bëgg nga ko mu ne ko waaw yàgg ngeen mu ne ko waaw mu ne ko yónneel say mbokk. monsieur Sow nag dafa mel ni ku choqué wu bi mu ñëwee di ko wax Amina daf gis ngeen ni mu réagiré mais nag Amina daf see kontaan mais monsieur Sow dafa mel ne mariage bi arrangé wu ko parce que gis ngeen ne xelam am na leneen lu muy xalaat. kon monsieur Sow lan moo nekk ci xelam dafa bëggul Amina wala mariage boobu nag moo ko arrangé wul. diggante Basine ak Marème Sall mu mel ni Basine moom ànd bi àndu foo lu ko def mais Marème Sall daf koo jël au sérieux ndax xam na ne Basine li muy saytaane yenn saa yi da ko ciy génnee gis ngeen lim ko xelaloon ci nogay loolu nag la ko xelalaat ci ki nga xam ne moo di Dieynaba Tall. sama chronique bee passé nee naa leen Marème Sall mi ngi ci tànki ñàkk ma xujja mu mel ni Basine tamit même chose la ko waxaat ne ko nag jëlil sa goro bee nga récupérer waa sa doom bu dul loolu di nga ko ñàkk ndax xale yi kafuñu réewuñu seen jabar lañ am. kon mu mel ni Marème Sall jamono ji dafa jël Basine taf ko si dënnam mel ni ñoo bokk ndey ak baay mais Basine doxalul loolu daf koy ree mais bëgg ko ndax yenn saa yi gis ngeen ni mu doxalee. Marème Sall nag gis ngeen ni mu wax yaay Chacha nee na ko man yow taloo ma yaa ngi si avion yi di yéeg a waaj kon man Basine laa am. Paco dafa war a abandonné wala dafa war a bàyyi ndax gis ngeen dem Chacha ni mu doxalee nee na ko man boo ma bàyyi woon àdduna bi jàpp ma aw ma kenn mais bi ma àdduna bi bàyyi yow nga jàpp ma dese naa ñëpp. kon Chacha diggante mook Paco jaral na ko lu nekk jaral na ko bàyyi nday bàyyi ak képp ku ko nar a xañ Paco. kon Paco dafa war a bàyyi wala dafa war a jàppale Chacha ci xeex bi mu nekk. yaayu Marème Sall Basine moo ko neexul wala dafa am lu muy nëbbu moo tax muy daw wala li ko Ndiaga Thiam wax moo ko arrangé wul parce que day bañ Marème Sall am lu mu xam. ndax Marème Sall xelam ñaaw na ba mu ne yaayu Chacha keroog ba mu nettali ko li ko Ndiaga Thiam wax daan na ko sama yaay bu tontuwul rek bu wannee baat rek jaaxle na. kon mère bi dafa daw bañ ko xamal wala dafa daw ndax Basine moo ko neexul. problème bi gën a daas nag mooy diggante Juma Thiam ak Dj Chacha te xam ngeen ne Juma Thiam jubóogut ak maamam te juboo nag nga xam ne moo di Dj Chacha. kon mais père Ndiaga Thiam bu ko yëgee foofu noonu dina gën a mere Juma Thiam wala nan lay réagir wala day bàyyi Juma Thiam mu nekk ci liberté. merci beaucoup mbokk yi tey bete la woon lii la indi noonu seen chronique du jour woo leen abonné tey partagé ci yeneen i vidéo